gis nañ ci réew mi li nga fi ñëw lépp lu jaaxaloon ñëpp la kon bu ñu demee ba alxuraan jaaxle war nañoo ñëw boo leen digalee ñu def boo leen teree ñu bàyyi sart yi nga xam ne nag moo dox seen digg ak loi yi te loi yi mën naa ne li ci ëpp ay organisme international la yoo xam ne doxuñ ci lislaam atti woowuñ ci lislaam te waman lam yaxkum bi ma ansala allah fa ulaika humul zalimun wala fa ulaika humul kafirun wala fa ulaika humul fasiqun loi yoo xam ne ay nit a daje ba mu neex leen ñu ànd ko bind bu ëllëgee mën nañoo xëy dindiwaat ko nitug lislaam du ca mën a tënku 100% maslaa ko cay bàyyee waaye du doon du mën a tënku mu mel ne nag loi yooyu yi dañoo moomut seen bopp ba di ci tënku loi yi ci bitim réew lay jóge ba tënkaali leen waaye lam leen di tënke mooy da leen di won ne gone gi kenn waru koo tëj gone gi kenn waru koo jëng moom mi nag di lu fi yàgg neexu fee dinni neexut a bàyyiloo nit ñi lu dul nag muy sa ndigal ñoom ñii boo leen ne bàyyi leen jëng ñu ba ko ñi leen koy tere it boo leen ne bàyyi leen ñu continuer jëng bi ñu ba ko ñu bàyyi leen ñu continuer waaye daal li ma gis mooy buñ ci waxut duñ jóg ci lii di jaaxle bisu seen ñu jàpp kenn ñu ànd ak ñoom ñëw ci yow te loolu moom dañ ko war a lijjanti mu féete boor benn yoon mu jeex njaboot gi yow la ñuy déglu boo joxee sa kàddu ne digal naa leen ngeen bàyyi jëng kenn bañ a jéngati mu jeex mën nga leen bu la soobee it nga wax ak ñi leen koy tere leen bàyyi leen ñu am jàmm ñoo xam nu ñuy yare seen i njaboot ñu yare ko de waaye daal jaaxle nañ jàq nañ te yaa fi sës kii nga xam ne jàpp nañ ko itam bu ñu sañoon lañ ci bëgg ñoom dañ ko ci am ndax buñ ko ci amee muy kersa ci ñoom di gàcce ci ñoom te mooy dañ ko fekk ci liggéeyam jàpp ko tëj ko toroxal ko fa waajur yi jàppale leen toroxal leen te suba dañ koy àtte lislaam nag bëtam xonq na te yaa fi nekkal sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa fi nekkal yonent bi yor lislaam kon nag ñoom biñ jaaxlee tamay doomi daara moo tax ma ànd ak ñoom ñëw ci yow xamal la ne ñii jaaxlee tax ñu ñëw te bu mag la ko jébbalee man wàcc naa loo leen wax ñu def loo leen tere ñu bàyyi ñun itam noo ngi jéggalu kàddu yi dañoo jaaxle te amuñ dul yow rek moo tax ñu ànd ak ñoom ñëw jërëjëf xalaat yi yëpp it maa ngi ci alhamdulilah dafa am fu mu leen di nekk nag lii sax daanaka mën na koo doon yónnee naa ci nañ bàyyi ba xam nu ñuy def nu ñuy atte foofu moom mën naa doon tàmbale te lu mel noonu laa doon nekk loolu lii yàgg naa ko xalaat bu yàgg ndax suñu dajee mu rëy mu fi defoon Touba ba suñu Abdou Aziz Touré boobu waxee lu ma ko wax waaw dégg naa ko tey jii rek waxtaan sax dégg naa ko tey jii rek loolu moo ne ci man ba léegi boobu ba tiit maa ngi ci waaye dafa am bu ma leen di nekk rek néeg gi nag loo mën naa bañ a yàgg ndax maa ngi leen déglu ci atte boobu bu ñu attee ba noppi danaa xam ne alhamdulilah alhamdulilah xalaat ji ma xam ne maa ngi ci woon muy xalaat ji danaa seet na ma ko ànd ak bokk yi jullit yi fi ne bokk kilifa diine yi fi nekk ñu waxtaan wax leen bëgg wax leen bañ nos ko loolu foofu rek la ñu ndax mbirum réew la du mbirum moo xam ne dañuy wax rek mbirum réew la mbirum doxeenu réew la te réew mi wax dëgg yàlla réewum lislaam ba 95% lislaam kon luñ ci amatul lu dul nag faj ci lu naqari loolu suñu bakkan mënu ko war ko mën a fekke ndeysaan suñu bakkan mënu ko mën a fekke ndax alxuraan rek la am wallahi wallahi lislaam rek la am wallahi kon loolu na ngeen xam ne ci ngeen ma fekk fi ngeen ma fekk nii ko suñu waxee ñii la ci nekkee ba ànd ceeg moom ci ngeen ma fekk loolu moom maa ngi ci waaw lii ma leen wax fekkoon na ma wax ko sama làmmiñ ma wax am na loo xam ne buñ ci àggee man danaa woote kilifa yi diine yëpp ci Tuubaa teral leen nu waxtaan seet lan bëgg ak lan bañ lu déposé ko moo xam ci président la jëm moo xam assemblée la loolu rek koy faj waaye wax yii génn du tëj génn ngeen du ko attee ak jërëjëf loolu koy dañ koy delloo ci yoon dañ koy delloo ci yoon constitution bi te dañ koy delloo waaw benn ñu nangul ñu liñ bëgg wala ñu soppi seen constitution rek wala nangul jërëjëf Mbacke jërëjëf ñaar yi rek jërëjëf Mbacke loolu moom fi ngeen jigéen ma fekk maa ma soññ jërëjëf Mbacke waaw loolu rek la dafa am fu ma leen doon nekk rek dafa am fu ma leen nekk rek fu ma leen di nekk rek waaye nit loolu ginnaaw daa ngi atte suba maa ngi déglu atte bi rek maa ngi atte ba noppi benn bu fekkee ñu woyefal bàyyi lu tey ma continuer xalaat ci moom seen ñu seet nan ko nan nooy mën a amee
waaye bu fekkente ne nag at na seen at def lañu bëgg a def foofu du yàgg bis laay daal di woote kilifa diine yëpp ma tere leen fii wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah foofu loolu ci ngeen ma fekk jërëjëf Mbacke jërëjëf waaye nag dal nga suñu xel lool dal nga suñu xel lool dëggal nga suñu yaakaar jërëjëf dafa fekk ne maslaa rek il faut que nu maslaa waaye nag mën noo ñàkk nag am na loo xam ne mën nu ko ñàkk yem fu mu yem am fu mu war a yem loo xam ne mën nu ko ñàkk te loolu dañ koy topp dëgg dañ koy topp ak ñoom muy doxinu réew waaw ba mu dellu ci ñu ànd ak ñun ci ñu bëgg wala ñu ko topp ko si tabarkal war na leen rawatina Sénégal gii Sëñ Tuubaa nag waaw moom kooku moom wóorul na mu alxuraan wóoru ci am mën a mun dara alhamdulilah Moussa jot na cant gi waaw sëriñ bi asalaamaaleykum ngi lay nuyu bu baax ci turu mbooloo mi di la ziyaara bu baax di la jéggalu bu baax alhamdulilah di feddali suñu njëbbal ak suñu taalibe ci yow gis ci yow rek jëmmi sëriñ Tuubaa ji gis ci pas-pasam ba gis ci bëggam ga gis ci liggéeyam ba yàlla na nga fi yàgg lool te wér lool naadam yi nga yóbbu ko yëpp ba mu sës rëkk te ñu ànd ko yow suñu xel dal na suñu xol sedd na dañoo waxoon ne buñ dikkee fii fi yow bëgg nga dikk sab nopp loola ñun suñu aajo faju na mën nga ci zahir mën nga ci baatin benn bu nekkit boo ci jógee aajo dina faju te kaddu yi ñu fekk nga wax ko te saa bu ñu masee tase ak yow wax nga ko xam na ne yow yaa ngi ci nga nekk ci lañ lay fekk bu ñu demee ci lañ lay bàyyi kon gëm nañ ne yow yaay suñu wéttal yaay suñu ndimbal yaay suñu